del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer. Inshallah dina ñëw ci loolu ñëpp inshallah mbokk ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi dinañ ci jàpp bu baax a baax mais Saliou naka la lay def yow boo xëyee daan dem di football daan dem di dox say activité tey nga ñëw lépp loo soxla rek da ngay ko woote ñu di fajal la ko loolu nan la lay def. loolu kii su ma ko bëggee sama paa bu góor moo koy defaral lépp lu may def moom moo koy defaral su ma dem saw ni moom mooy jël bu seen ak te benn xarit mooy jël bu seen dem tuuti te nag maa ngi sant yàlla. sa xarit yi ñoo ngi lay jàppale bu baax ñoo ngi lay wéttali élève nga yow da ngay jàng voilà di comme ni nga ko waxee woon sànq rek di ñaan ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ bu ko xool xam ne xale la ku ko xool xam ne il est à fleur de l'âge ñaata at am Saliou 12 ans 12 ans macha allah ñi nga xamante ne ñoo di bonne volonté di def te yàlla tax nañ ko jàppale utal ko ñi nga xamante ne moom moo di ay ñaari tànk waxuñu sax béykat mais tànk yoo xamante ne dina ko sol bay mën a dem di jàngi tànk yoo xamante ne dina ko sol bay mën a dem di dox ay activité mi demeen ko papaam génnee ku si mën jàpp nañ si jàpp bu baax a baax dinañ affiché numéro yi si barre de l'écran. baax ginnaaw ba nga waxee mbokk internet yi nga xamante ne ñoo lay seetaan lan nga bokk ak Saliou. waaw Saliou ñu bokk papa waaw Saliou sama doom la sama doom bu ma takk la bëggal ma boppam ñoo àndoon màggal Tuuba ba ñu ñibbisi ba ñu yéegee oto bi di ñibbisi nag si après bu ñu bëgg appuyé si njaareem si la oto bi këppoo. la àndaloon waaw man la àndaloon si famille bi ñoom yaayam tamit dama nañ Tuuba mais Saliou man ak moom ñoo àndoon ba ñu ñibbisi tamit ñoo àndoon. exactement yéen a àndoon wax nga ko si biir wax mais est-ce que mën nga ñëw relater fee yi événement bi naka la déroulé Saliou ba ngeen di quitté kër gi ak ba ngeen di egg Touba naka la choc bi déroulé. voilà parce que ba ñuy dem ñoo ngi ànd ak suñu sang-froid waaw yàkkamti egg Touba gis sëñ bi yàgg egg Touba ngir dem jumaa ja dugg si xablu yi si barab yu tedd yi ziyaare leen ba ñu eggee def nañ ko ba ñibbisiwaat eggaat suñu dal ba ñu eggaatee suñu dal ñu toog bañ toogaatee toog tuuti ba heure bi jot man ko Saliou mu ne man ko fajar incha allah rabbi sa yaay na la yee ñu ànd ñu ñibbi màggal gi jeex na léegi nag bañ jógee ma dugg xëppoo ndox moom mu sëlmu jël saagam ma jël sama saak ñu dem ba si tëli ba ñu jël oto bi fay 3000 moo uuf ko léegi ba mu ko uufee chauffeur moo ngi doon daw mais lam doon daw bëri na
lam doon daw bëri na ba xam na ni ñu nekkoon si oto bi sax xam na ni kii mënutul téye oto bi parce que oto am na nu muy dawee dootoo ko mën téye te dugg si pax pneu bi tajul léegi oto bi si la këppoo fekk oto ba mu këppoo nag ele oto yi moo daajee ko léegi ba mu daajee ko ak chaise yi fekkente nit ñi léegi boobu man tiit naa mais sama tiit mu ma tiit Saliou moom xale la léegi si laa dawee yëkkati Saliou sama première réaction mooy papaam parce que man la ko jox lan laay wax si laa njëkkee toog ma ne kon tey faatu bu am yàlla na suñu borom yóbbu ma bàyyi fi Saliou dund parce que am na fu mu ma féete papaam tamit am na fu mu ma féete kon day metti si sama xol loolu dina ma tiis ba Saliou tey laay nu ma toogee ak moom nii jàkkaarloog moom laay doog a toog di jàkkaarloog moom parce que sama ngor ak sama xol mayu moom man dama jàkkaarloog moom ndax ak mettitam dëgg la des fois man dina am mettit ba guddi gi du ma nelaw léegi boobu damay tourné xool Saliou nga xam ne man mettit bi moo ma téye ba du ma nelaw kon dal na Saliou kon Saliou moom nan la war a def loolu lépp day nekk sama xel loolu lépp day nekk sama xel léegi nag après si la avant sapeur di ñëw fekk boobu nit ñi ñoo ngi rawale seen bopp léegi porte bi nit ñi ñoo ngi njëkkante si porte bi si laa yëkkatee Saliou xool tànk di sotti deret moom sëgg daal yëkkati ko jox ko benn grand bi génne ko man ma tëb si verre yi génne sama bopp après c'est le benn grand jëlee ay morceaux tegale ko takk si tànk bi moom ma dem tëdd beneen côté moom muy jooy après c'est là yuuxoo nii léegi indi leen ko sax sama wet fii mu ngi may gis jooyam dina xaw a wàññeeku mais su ma gisul da yaakaar ne man damaa dem bàyyi ko fa si àll ba si lañ ko indee sama wet léegi man sama tànk bi du sotti boobu sapeur xaw na yéex sama tànk bi du sotti si la futtee sama yére takk tànk bi mais sama benn tànk bi des na sa oto ba après ba ñëwee ñu yóbbu ñu hôpital Bambey bañ dem hôpital Bambey ñu ne ñoom seen matériel yi foog ñu dem hôpital Njaareem ñu mën ñu dem ñu dugg hôpital Njaareem ñu dugg yóbbu njëkk a yóbbu Saliou ba nga ko yóbboo ñu yóbbu ko bolok parce que boobu peddal na sapeur ba muy ñëw avant muy ñëw génne na deret xel na léegi nit ñi ñuy ñëw sapeur bu ñëwee Saliou na njëkk a yóbbu ba mu yóbboo Saliou mu ñëwaat jël si ma ba ma jël see yóbbu ma hôpital Njaareem ba mu yóbbu hôpital Njaareem ñu dugal ma bolok mu dugal ma bolok lu xaw a yàgg parce que bolok bi sax am na kuñ fa fekk mais dañ ne ko kii moo gën a nekk urgent génnal kii dugg ma dugg après ba mu duggee ñëw toog tuuti médecin bi ne ma est-ce que xam ni sa tànk bi dañ koy daggaat yow Assane Diop man ko noonu loolu mënul nekk tànk benn yoon lay dagg sama tànk dagg na benn yoon te moo ngi si oto ba gisuma ko kon yéen faj lañ ko mu wér fu mu toll ma xam ne foofu la toll mun ma noonoo tànk bi baaxatul dañ koy dagg man ko kon sëñ Fallou dénk naa ko sëñ Fallou def leen seen liggéey si lañ ma piqué ma nelaw ma yeew fekk dagg nañ tànk bi ba ñaw ko ba bandaas mais métit bi léegi sama digg ginnaaw gi xóot ba ma tëbee xottu bi téeli mu dugg sama yaram moo war a ñaw yi ngay gis ni ak sama digg ginnaaw gi yëpp su ma tëddee si lal bi su ma jógee foofu day kuppati ko foofu bu kuppati ko day xel deret xam nga kon loolu day metti mais lu metti rek yaakaar naa tout tànk bi ku ko gis war nga ko mën a yërëm parce que kii xale la lu bon ba man am na lu ma xam am na loo xam ne dund naa ko moom tolloogul fu muy dundee ak lu muy xam. non amaana ñëw parce que man bañ ma jëlee yóbbu Saliou kon boobu nekkatuma si soog bi mais ba ñu génnee nit ñi ñu ma jot a gis ñooñu faatu nañ mais après ba ma toogaatee su hôpital Njaareem bi boobu xaw a tane tuuti ma toog noonu di waxtaan ak médecin yi si lay tekk ba si yàgg gis benn médecin génne benn sérieux teg si benn nit ma siggi xool ko seede yàlla ma siggi xool ko ñu dagg ñaari loxo yi ma ne médecin bi mu ne man ko kii doo ko dal mu ne ma est-ce que xam ne kii yéen a bokkoon biis man ko kii ñoo bokkoon biis ñaari loxo yi dagg na benn tànkam dagg parce que loxo mooy nit kon kii avenir am yàqu na mënutul dara kon comme man sama benn tànk dagg na
naa si ànd ak yàlla sante ko Serigne Touba bu baax parce que ñun Serigne Touba lañ xam. famille la koo xamante ne mën nañu wax am na leen loo xamante ne lu mu représenté si famille la soxla bu mu daan am moo ko daan dox ak ay propre tànkam naka la lay def nga xëy un bon jour nga xool sa tànk gis benn bi manqué. waaw parce que dama doon xëy suba yor sama saak yor sama outil dem liggéey maçon su ma wàccee ñëw toog sama kër waxtaan ak samay mag yi des fois ma génn dem seeti samay xarit samay copain lu mu sore damay dox ak sama tànk des fois ma génn dem entraîné ci tàggat sama yaram léegi nag su ma demee ba benn instant loolu amatuma ko pour man non du ma ko jàppee noonu du ma ko def stress parce que lu tax du ma ko def stress yàlla dafa dogal ñu nekk Baay Faal te yàlla bu la boolee nga nekk si nitu nit ñi kon yow foo dem doo mës a am stress parce que yaa ngi si biir nit ñi man sax koñ bi fu ma dëkk dama fa am ñaari limite yi may waxtaanee suba gi su ma xëyul sama morom yu xëyul laay waxtaan 5 heures bu jotee maa ngi si grand place paay sama morom maam yi ngir lan déglu ñoom parce que ñoom te seen live dañ ko dox ba mu jeex kon su may toog foofu du fa déglu seen waxtaan bu yàggee dama fay gis njariñ loolu nag dina ma xaw a manqué parce que fa ma doon génn di dox ñu may gis mëntuma ko kon loolu sama benn tànk bi dina sa xaw a manqué mais loolu lépp dañ koy dooloo sant yàlla dañ koy dooloo sant yàlla parce que chaque jour boo rombee yaa ngi gis sa morom ku yor ñaar ku amul ñaari tànk wala ku am benn tànk kon foofu boo ko dee def sa xel rek nga boole sa julliti yàlla. yaayam sama xarit la yaayam des fois dañuy xuloo si biir kër gi maa moom xuloo bu dara buñ génn ma dugg ne daal toog waxee man ko fii bu ma fi génn doom yi fu mu jëm mu àndal na fu mu jëm mu àndal na kon nag sant yàlla rek sant yàlla yéen nag kenn amul seen fay parce que di yombul nit am tawat nga bàyyi si yite bàyyi sa lépp def déplacement ñëw seet si la kon kooku yàlla rek moo am fayam te yàlla moo am fayam ak Serigne Touba ak Sëñ Fall yàlla na leen yàlla fay ba yéen li ngeen di yóotu si liggéey bi yàlla na ko suñu borom jox yàlla na ko suñu borom jox waaw parce que métti na nag méttiwul mais dañuy ñaan yàlla nag képp ku ñu mën a dimbale rek si wàllu ordonnance parce que des fois ordonnance yi day métti kii suba war na dem séddoo war na dem séddoo man war naa jël ay passement te passement yi ñoom bu ñu ñëwee dañ leen fay waaw bëgg nañ nag ku ñu dimbali te yàlla tax xanaa des fois dëkkandoo yi ñoo fi ñëw am Assane jàppale am Saalum jàppale. tonton ban ngay wax mbokku internet yi nga xamante ni ñoo lay seetaan bëgg laa jàppale. waaw loolu la wax sànq rek waaw bu ñu mel moom dañ koy ñaan. wala Diop. waaw Mouhamed Dieng. waaw Lat Diop dëkk Géejawaay. waaw directeur Lonaas. directeur Lonaas. maa ngi koy woo. fondation Mouhamed Rasoul. waaw fondation Mouhamed Rasoul. waaw Dieng ñun ñëpp Dieng. ñun ñëpp ñoo ngi lay woo bu baax a baax. doomu Géejawaay bu baax a baax doomu Géejawaay la. wala Diop. waaw Lat Diop maa ngi koy woo doomu Géejawaay la man benn Gonaas laa juddoo. benn Gonaas laa juddoo ak ñëpp gàkk. benn Gonaas laa juddoo. ñëw Kër Masar bii ku may dimbali na ma dimbali te yàlla tax na ma dimbali te yàlla tax ñoo moom comportement bu rafet paa yi nekk si jàkka ji paa yi nekk si grand place yi waaw wax dëgg yàlla paa yëpp ñëw nañu seet si ma sama copain yi nga xamante ne ñoo doon ànd des fois ñu dem ay cant ñun ñëpp ñëw nañ fi am na ñoo xamante ne tey mënuñu fi ñëw nee nañ moom seen ngor mënu ma jàkkaarloog man ba di ma xool man ne loolu lépp sant yàlla loolu lépp sant yàlla parce que lu metti suñu borom ñoo xool jàmm ku mu bëgg bu tegtal na kon natt boobu bu la ko tegee dañ koy delloo nangu ko bu baax a baax dañ koy nangu bu baax a baax waaw mooy du ma doon wax bëgg nañ ku ñu jàppale la ku ñu jàppale daal te gis lii nga xam ne sa yaram daw na nga nekk jullit ci yàlla dëgg nekk taalibe Serigne Touba bëgg nañ ko jàppale waaw bëgg nañ ko jàppale. voilà dund bu sotteegul lu ne xam ne sax koo xamante ne da daan xëy di doxee activité te du yónni. parce que man nii mosuma ko woon xalaat si man parce que mosuma ko woon xalaat si man fu ma neex laa doon lekk lu ma neex su ma xëyee suba damay dem sama sant yor sama doole nekk waxambaane di liggéey su ma ñëwee toog
la ma am ma def ko si kër gi bokk ak samay grand toog kaf ak ñoom mais dimanche bu jot sax mu ne grand non ma ko te kenn du laal xar maay sang xar yi maay defal gétt yi chaque dimanche maa koy def ngir la nekk samay grand musuma xuloo ak ñoom musuma jàppante ak ñoom parce que nit doomu aadama rek lay doon des fois di nga toog ak sa mag sax mu xool la benn bët yow bu dee nit nga bët boobu bu la xoolee xëy na yaa def lu ko neexul moo tax mu xool la bët boobu yow boo nekkee nit nag bi bët boobu dam la xoolee ba tax neexu la ko di nga ko bàyyi waaw boo ko si tooñee di nga ñëw jéggalu ko si Saliou yow lan moo doon sa dernier mot ñi nga xamante ne ñoo la bëgg a jàppale lan nga leen wax. ñan ngay woo pour ñu jàppale la. wala Diop Saliou. Mohamed Dieng fondation Mohamed Dieng. fondation Mohamed Rasoul Dieng. yaa bëgg ñu jàppale ak Lat Diop ak Lat Diop ak président Gakou. président Macky Sall Marème Faye Sall. Marème Faye Sall ñu koy insister. Marème Faye Sall. képp kuy président nga jàppale ma. képp ku mën a dimbali képp koo mën nga jàppale ma doon ñaari tànk nga jàppale tamit sama papa Boss doon kër sama papa. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer